Déthié Fall daal di révélé ñi nga xam ne def nañu daal lu nekk ngir fexe ba mu gisante ak Ousmane Sonko moo xam ne kon ay personnalités yu bëree bëri kon def nañu lu nekk liggéey nañ ci ba tax kon mu daal di rejoindre li nga xam ne moo di mouvance présidentielle bi mu doon amal jénoo tasar xabaar yi tey jii kon ci la ko daal di xamle moom nag mu daal di jël temps ngir nag daal di jaajëfal kañ mboolem personnalité yi nga xam ne def nañu daal liggéey bu am solo nekk ci ginnaawam doon ko kañ ngir nag mu gisaat ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ba loolu kon daal di am bokk na ca ñooñee nag moo di Cheikh Bara Ndiaye nee daal Cheikh Bara Ndiaye def na lu man liggéey na lu baree bari ngir kon mu gisante ak Ousmane Sonko ba lii mën a am ba tax na mi ngi koy kañ waaye itam di kañ di jaajëfal mboolem membre yu Pastef yi nga xam ne kon daal gis na ni yàkkamti daal mel ne lañ defoon ngir dalal ko ci biir mouvance présidentielle bi auditeurs yi moo alami foofu ci biir foofu sax ci loolu nga xam ne kon Déthié Fall wax na ko jàpp leen ne Cheikh Bara Ndiaye suñu waxtaan ak moom démb di entretien boo xam ne seq nañ ko def na ci ay révélation yu bëree bëri bokk na ci sax lii nga xam ne kon am na te Déthié Fall daal di koy def Cheikh Bara wax na itam yeneen révélation yoo xam ne nee daal bokk na tax ki nga xam ne moo di Déthié Fall daal di kon jël dogal fekk ki ñi nga xam ne kon ñu waa Pastef kon def na ci révélation waaye itam wax na itam ci yeneen lan moo ko booleeg Ousmane Sonko yu bëree bëri yoo xam daal waxtaan nañu ko yoo xam itam xëy na mën naa am lenn li askani mas nañu koo dégg waaye itam mën naa am loo xam ne mas nañu koo dégg waaye daal ci wàllum situation politique bi fan la jógee ba ak si fii lan boo ko bëgg Ousmane Sonko ba sax révélé wax ñu daal ne ay relation moom Diomaye président Diomaye léegi njëkk am amal que Ousmane Sonko di loo xam ne kon ñu bare xëy na jàppuñ ko noonu